dal leen ak jàmm ci sunu chaîne ñi ngi lay ñaan nga abonné bu fekkee ni ku bees nga. tey jii nag ñi ngi leen di indil histoire Samba ak Lëg. am na dëkk boo xamante ni amul ndox, ay dëkk boo xamante ni suuf si dafa dee, dëkk boo xamante ni xale yi xamuñu lan mooy taw, dëkk yoo xamante ni nekkul ci benn carte, dëkk boo xamante ni dex sax amatu fa parce que dëkk boobu dafa dee. li tax mu dee nag mooy xolu nit ñi ñoo wow, moo tax dëkk bi mel noonu. dëkk boobu nag am benn xale bu fa nekk bu tudd Samba. Samba nag ko amoon doole la, am doole lool ci at yi mu am ba mu nekkee xale, dafa amoon doole. Samba da daan dox ci naaj bu tàng bi di yenu ay saak di sàmm ay nagam, mais Samba mosul toog fenn di ko jàmbat. mais nag waa dëkk bi daawuñu ko seedeel loolu. waa dëkk bi lenn rek lan daan wax ci Samba, kii du wax du jooy, moom amul benn bëgg-bëgg. Samba ku bon xol la, mais loolu nag amul woon ndax Samba ba mu juddoo moom xol bu rafet la yore, mais xolam dafa tëju jour bi nga xamante ni yaayam ji nga xam ni moom la ñuy wax Fari ci la génnoon àdduna. depuis jour boobu Samba waxatul wax ju bari, nekkatul di jooy wala di reetaan, moo tax waa dëkk bi naan Samba xol bi dafa bon. mais depuis ba yaayam gaañoo Samba dafa dem yoonam, waxul ak kenn, lijjantiwul kenn, joxul kenn benn explication. ba waa dëkk bi tamit ñoom beddi Samba bàyyi ko noonu, doon wax ak moom, lijjantiwuñ ko. dafa am benn ngoon nag, jour boobu dëkk bi dafa ngelaw mu ànd ak poussière. magu dëkk bi toog ci benn garabu guy di waxtaan lu jëm ci dëkk bi. ñi ngi naan dëkk bi amatul ndox, amatul jën, te sunu xale yaa ngi nii defuñu dara. ci lan ni xaaral ñu woolu Samba ba xam lum ñuy wax. ci la nu woo Samba ñëw. ñu ni ko yow xale nga, am nga doole, mais yow da nga ni nii rek, doo wax ak kenn, doo def dara. ci lan ni ko nag comme sunu dex gi dafa dem, tey faaw ñu jox la benn mission nga doxal ñu ko, comme yow amaloo waa dëkk bi benn njariñ. ci lan ni ko dangay dem ci àll bi, fi gën a sori ci àll ba, dem foofu am loo ñu fa jëlal. Samba nag moom posé wul benn question wala mu nekk fa naan leen defuma ko ndax wóor na ak yooyu. Samba dafa ni leen dégg naa leen rek, jóg dem yoonam. Samba nag ba muy dem dafa tase ak ci yoon bi benn lëg bu weex. lëg bi taxaw, deful dara, taxaw rek jàkkaarloo ak Samba. ñoom ñaar ñu xoolante, waaye bëtu lëg bi mi ngi biriyee mel ni ñaari weer. Samba romb ko dem, mais lëg bi moom sa suba ga Samba fekkat ka fa, sa ginnaaw suba ga tamit Samba tourné waat gisaat lëg bi. Samba nag ci la ni lëg bii nii lan la may toppee. ci la ni ka yow lëg lan nga may toppee nii. lëg bi tontu ko, mais lëg bi nag tontu ko ci ay wax, da ko xool nii rek sëgg. xool boobu nag li muy tekki mooy yow nekkoo yow kese, sa xol moom moo ma woo ma ñëw wuy si la. Samba nag ak compagnon bi ñi ngi dox ci biir àll bi, garab bu romb rek am na histoire. Samba jekk ba ci yàgg rek am xet gu koy xeeñ. xet gi nag benn meew mu tàng la woon. Samba dox ba ci meew mi taxaw, bët yi commencé tàkk, mu am ngelaw lu ndaw luy jàll. lay dégg nag benn baat buy wax. baat boobu nag baatu yaayam la, Fari. yaay ji nag ni ko Samba, yow ba ma deewee ba tey jooyoo ma, dangay dox rek, mais ma soo wane ni am nga lu la metti sa biir xol. lëg jege Samba ni ko Samba, bu rus jooy heure boo wéetee, jooy lu baax la, jooy sa yaay ji nga xamante ni dala dëddu, dara nekku ci, dangay génnee mettit bi nekk ci sa xol. bu rus toog naan góor du jooy, nit ku am lu la metti faaw nga jooy, faaw nga génnee li nekk sa xol pour nga mën a fàtte.
Samba ni ko lëg dégg naa la. Samba ni yaay ji man maa ngi jooyu xol, samay rangoon ñoo génnul rek, mais li may yëg sama xol man rek maa ko xam. métit bi ma àndal depuis ba nga dëddoo ba tey manqué nga ma trop. yow kese yaa ma daan jàppale, yaa gisoon li nekk ci man. depuis ba nga demee ba tey ñëpp dañ ma bàyyi naan sama xol dafa bon, duma wax ak kenn, te dara waralu ko lu dul yow manqué gi nga ma manqué. loolu rek moo ma jàpp ni moo tax waxuma ak kenn. après Samba ak lëg continuer seen dox di dem. ñu dox lu mat une semaine yooyu nag ban ko doxee ci lan àgg si benn xeer bu rëy buñ tuddee xeeru dëgg. xeer bi nag xeer bu mag la bu ñuul. Samba dox ba agsi teg ci loxoom. Samba nag ba mu ci tegee loxoom di gis bi mu nekkee xale moom kese, di gis yaayam di ko reetaan nekk ci taw mi. avant dëkk bi nag di mel ni mu mel la woon, loolu lan ko tegal mu koy gis nii. Samba di gis joie de vivre bi mu àndaloon, di gis geste yi mu daan def, xam ni moom dafa dem sax ba dëkk fàtte ndax métit bi mu àndal ba yaayam gaañoo ba tey. mais lu muy gën a gis souvenir yi, xol bi di gën a tooy. Samba muñ ko ba sonn mënatu ko muñ rek mu commencé jooy. mais Samba nag ndegete jooy yooyu mu doon jooy bànneex la ci waa dëkk bi, parce que dex gi dafa ñëwaat te Samba yëgu ci dara. Samba nag ba mu ñibbiwaatee ci dëkk bi, waa dëkk bi ñëpp a jaaxle ci moom di ko xool nii. mais Samba changé wul de, ni mu meloon la mel ba léegi, mais bëdi daal moo yore couleuru ndox. Samba nag toog ak xale yi di waxtaan ak ñoom. boobu nag mooy première fois bi nga xamante ni Samba toog na ak waa dëkk bi di waxtaan ak ñoom, mais waxul ak ñoom ci voyage bi mu voyagé woon de, mais da leen doon wax. du lépp wax ju bari moo koy lijjanti. parfois da ngay noppi, parfois nga am lu la manqué, mais danga koy muñ ci sa xol ndax yàlla waaye muñkat yi la àndal. mu wax leen aussi xeeru dëgg bi nga xamante ni demoon na ba teg fa loxoom, ak lëg mi nga xamante ni tase woon na ak moom ci yoon bi. Samba nag ni leen indiwaatuma taw bi de, mais jëlaat naa sama xol bi nga xamante ni moom laa yoroon, amaat naa joie de vivre, di mën waxtaan ak nit ñi. xol bi nga xamante ni da daan tooy toujours ndax sama yaay mi ma manqué, loolu lépp dañ na. bu ngeen defee noonu taw mi dina ñëw comme dex gi ñëw na. kon ñun faaw ñu boole sunu xol yi doon benn, ndax xol bu rafet mooy lépp doomu aadama. nit moom faaw nga rafet xol, te ñun waa dëkk bi dañ war di jàppalante, ku nekk yéene sa moroom li nga yéene sa bopp. nan dajale sunu xol booloo doon benn, ndax booloo kat mooy doole. te bu nu bëggee defaraat dëkk bi mu mel comme ni mu meloon avant, dañuy boole sunu doole, boole xol yi ñu doon benn. loolu buñ ko defee rek yàlla dinañu déglu, nangu suñuy ñaan ba nga xamante ni taw dina amaat ci dëkk bi. mais Samba nag magu dëkk bi dañ ko woolu, ndax dafa am ñu nekkoon ci dëkk bi naan Samba lan war a def chef de village, mais foo dem rek am na ñoo xamante ni duñ la nangul. te Samba nag magu dëkk bi nanguluñ ko woon, bëgguñu benn xale bu ndaw di leen jiite, moo tax ñu bañoon ko def chef de village. ni ko léegi Samba ñun benn mission rek lan lay sant, yow del toog ak sunuy xale yi di waxtaan ak ñoom, te weer bu dee aussi dangay ànd ak xale yi yóbbu leen ci xeer boobu nekk ci digg àll ba, ñu wuti ndox, mais ñoom ñoo yenu ndox mi, yow doo ci laal dara. te nga jàngal leen ñu mën a déglu, ndax nit moom da ngay déglu. nga jàngal leen aussi wax, ndax xale yi dëkk bi wax moom mënuñu ko, xamuñu nu ñuy waxee ak mag.
Samba ni leen waaw dégg naa leen. mais Samba moom heure bu jaaxlee rek lëg dafay ñëwaat taxaw ci kanamam mais du wax dara, dafay noppi rek. Samba comprendre li mu bëgg wax. jooyi Samba yooyu nag indi woon na dex gi. ñu jekk ba si yàgg ñax yi commencé sax, garab yi commencé verte, ba si un jour sax dafa mujj taw. Samba nag dem ba nga xamante ni waa dëkk bi ñëpp a ko bëgg, ndax taw amaat na ci dëkk bi, dex gi ñëwaat na, garab yi commencé waat nañu sax. ndax depuis ba Samba demee ci xeer boobu noonu, dëkk bi soppeeku na. xale yi am nan lu nu def, jigéen ñi dana am ndox ba mujj gi dañuy root sax di ko teg ci buntu kër yi. mag ñi aussi dem ba nga xamante ni ñi ngi dellu seen garan place di fa toog di waxtaan. mais li naan nag foo gis lu wér rek am na gaañu bu nekk ci wet gi. benn suba benn affaire bu bizarre ñëw, dañu jekk ba si yàgg rek gis benn gaal buy flotter ci ndox mi, amul bruit amul dara, mais ci biir gaal gi nag ay nit ñu bizarre ñoo fa nekkoon. si leen ñëw ba ci taatu dex gi def fa ay machine. si leen ni waa dëkk bi ñun dañ fiy jëlee dex gi, fii lañ war a dëkk si. Samba mi nga xam ni nag moom lañ joxoon pour mu veiller si village bi di leen xool rek, mu leen di xool lu yàgg. Samba ni leen dex gi nga xam ni moo yor sunu àdduna moo leen ko bëgg a fi jëlee. ñooñu nga xamante ni nag ñi ngi nekkoon ci gaal gi di ko reetaan. une semaine après dex gi commencé am ay jafe-jafe, ndox mi neexatul, mënatul si naan. mbott yi fa newoon sax dañ commencé dem seen yoon. benn guddi Samba tëdd ba si yàgg rek tëb jóg. ba mu tiitee si nelaw ba jóg nag mu gis lëg ak benn voix buy wax ak moom. voix bi nag ni leen am na ko bàyyi seen cosaan. Samba nag si la xam ni dex gi deewul, mais bu amee ko bàyyi seen aada ak seen cosaan rek noonu lay def. Samba nag si la dajalewaat xale yi waa dëkk bi yëpp, si la leen di wax benn histoire bu amoon ci dëkk bi. si la leen ni dex gi dafa am ñetti way yuñ ko war a wayal. dañ ko war a wayal pour rabu dex gi kontaan, dañ war a way aussi pour naqar ak bànneex, dañ war a way aussi pour dex gi bañ ñu fàtte di ñu jox li nga xamante ni ñoo ko moom muy jën yi. mais dafa mel ni dafa am ku sàcc seen benn way di ko way feneen, muy way bi nga xamante ni mooy way naqar ak bànneex. dafa am keneen ku ko jëloon, moo tax dex gi def noonu. te loolu bu amul dëkk bi dootul neex, dex gi ni mu meloon lay continuer. jour boobu nag si la Samba jóg dem yoonam, mais ba muy dem nag tey moom xale yi waa dëkk bi la àndal, ñëpp ko gunge. góor ak jigéen, mag ak ndaw, ñëpp ànd ak Samba pour ndox mi ñëwaat ci dëkk bi. si yoon bi nag ba ñuy dem ñi ngi tase ak lëg. sunu histoire tey nag fii la yam. ñi ngi lay ñaan nga abonné bu fekkee ni ku bees nga.